yéen a ko doon laajte agsi na Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop Assane dem jële ji Mbaye Diouf mbër kaamin bi champion bi ndaanaan bi daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1 ci bésu le 22 mai Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2 carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malen Ñaani Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai kon mbokk yi ñoo ko déggandoo rendez-vous baa ngi noonu Assane Ndiaye ak waa Bawol production Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex am aada am cosaan waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees soq sa dugub tara ñoni fulle Pabe ñu ngi ci bagage yi de daan rek gaay am ci bagage yi de yàlla mooy ko ndam rek na waaj yàlla mooy ko ndam rek dara day xaar Moussa mel ndam leen 100% Pikine la day xaar ba jawoon na kenn du ko li jël dama ne rek soqa ngeen kaalam bu lay jël oto be fii baax na gaay mais kañ mel ko fii rek vite fait après ñu dem oui de glace amin amin yo may leen fii vite fait après ñu dem bono di xeex marché boisson xeex syndicat ah jibi mu ne laay wax c'est bon ah c'est parti kon mbokk yi defe naa ni ngeen ko gisee nag léegi soq ngi ni doog a arrivé ci aéroport bi maanaam mu tombé 2 heures sur 2 heures du matin xamuñu nag ban réew la demoon xëy na moom dina ko wax soq ñu ngi lay bëgg di la ziar jaajëf Babacar ñu ngi leen di fay bu baax balaa loolu dañuy wax onze billah bisimilah ina wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax loolu lee santaat Serigne Touba bu baax di waxaat jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di sant suma yaay di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di sant sumay famille di sant sumay mbokk di sant suma mafia bi yëpp gis nga leen nii xam nga gars yi dañoo nangoo sonn ci man xam nga nangoo daj coono ci man lii nii rek xam nga ñaax la quoi xam nga maa ngi santaat yàlla bu baax di sant suma nijaay Jibi Joola bu baax a baax di ko santaat encore une fois di sant dëkk bi moo jógee ñi fa nekk ñëpp muy waa Maroc maa ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal tawféex moo fa demee wax dëgg fa yàlla taxaw nañ ma comme niñ ma war a taxawoo waa Maroc lan moo tax soq soit Maroc parce que dañu gis mbëri souvent Europe la ñuy taamu wala Amérique mais yow nga taamu pays Maghreb yi ñu ko waxee muy Maroc nga dem lan moo tax soit Maroc non ñun moom boo gisee soit Maroc bi rien que pour am récupération dong la fu ñu mën a dem ci àdduna mënuñu faa liggéey luñ mënul liggéey fii Sénégal comprendre nga mais parfois day laaj boo amee yenn combat yi nga génn dem laqatu benn ruq boo xam ni di nga raar nit ñi mën a am préparation bu baax
staff bi toog waxtaan si ñu na génn dem Maroc loolu la rek du leneen bi nga demee ci côté liggéey bi nga laaj loo ko doon liggéey ci ban maanaam sa liggéey ci loo ko gënoon accès quoi ci wàllu entraînement non liggéey nañ lépp parce que nag buñ naxantewul ki may bëreel champion la su ma paree lii bàyyi lii faay mun na am liggéey nañ lépp li des mooy ñëw mootali contact bu wow kooku le 19 juin jot mu ñëw jàmmaarloog Franc loolu dong moo ci des amul leneen. mais est-ce que côté musculation bi buñ maanaam moom nga gënoon a liggéey foofu wala. non Maroc diin yi fa nekk amul fenn. am na ay diin am na saal am lépp. ñoom bu ma leen ëppee sens sax côté boobu laa leen di ëppee sens moom Franc. man fi ma nekkoon am na ay diin dama doon yéeg diin matin soir di def musculation bu wow koŋ dama ñibbisi nii pour contact dalanteeg mbëri bisu le 19 juin jot ma ñëw def fu la def fayda loolu rek la am kese amul leneen. keroog face à face bi gis naa la yàq Franc nga attaqué ko ñu gis la ci benn ton boo xam ne mosuñu la cee gis daa mel ni lan moo la yóbbee loolu adversaire bi la da nga ko ñeeman lool wala nga xam ay faayam wala boog am ñuy wax ne Sokh dafa am lu mu tudd ci Franc ba tax mu waxee noonu lu xew. non du ay ñeme Franc ak ay xam faayam lamb moo dépassé naxante bu ñu waxee tey dëgg lamb dépassé na naxante su may bëreeg Franc di nax sama bopp wala may jéem a naxanteeg moom yaakaar ni nax ko moo koy daan damay nax sama bopp moom bu yaakaaree ni naxante mooy daan Sokh mu ngi nax boppam dama ni lamb li ci nekk léegi ku ëpp sa morom doole duma moo ci am mu ko jëlee ba pare nag xam ni booy mënuñu maa ëpp doole damay dem làqatu ji def li dal sama xel ñëw jàmmaarloog moom le 19 juin loolu moo ma ñor man li may wax dafa leer Massamba ñoruma ma Demba ñoruma Émile François Gomis moo ma ñor pour le 19 juin. xam nga ko bu baax. Émile François Gomis bu ñuy wax mbër sax moom laa gën a xam ci mbër. lu tax ñoo bokkoon benn koñ intercept. màggandoo ba niñ toll nii Pikine laa dëkkoon suma yaay nekk intercept ma dem nekk ak moom intercept dellu si waat Pikine xam naa ko xam na ma dama leen waxoon ci départ bi ni su ma bëreewul ak booy yii ñu naan ñoo am kattan damay bàyyi làmb te li ma doon wax caaxaanuma ci de suñ ma indiloon beneen mbër bu dul booy yii nii ñu fi bàyyi du ma bërewaat parce que dafa am beneen xar kanam bu ma war a wone ci làmb te ci ñoom laa ko mën a wone keneen ku ma fi jël daan la du safe ndax dama lay ëpp doole comme ñoom lañ fi bàyyi di leen moytu ndax lan nee nañ dañoo am doole ñëpp loolu la àdduna yëpp wax. est-ce que doole kese lañ am Franc est-ce que doole rek la am est-ce que mënut a bëri parce que raatal na mbapat yi tamit de. Franc mën na bëre waaye maa ko dàq bëre. yow mi Sokh dama ni fop waaw c'est que nit ñi sénégalais moo gaaw a fàtte. dañuy laaj de. bu ñu indee ay combat Franc ñu tànn ci 10 teg tànn ci samay combat 10 teg ñu xool jël yi Franc daan ak jël yi ma daan bokkul sax. jët li la man dama doon foo di bëre ci biir bëre may la wër nomba nga wër ma nomba ma wëlbatiku daan la may la tànk nga jàpp ma daan la jàpp sa ngemb yenn ba ci kaw dóor suuf buñ génnee samay jël génnee ay jëllu Franc maam du kenn nag man la yow la parce que maa amoon benn ñàkk fayda bu ndaw bu ma doon wane ci làmb encore la rek booy bëgg a dem di ma fi ba sama bakkan bii laa ci teg nekk champion wala dee parce que ñii dañoo sonn ci man de ñii ngay gis nii bi may débuté làmb ba léegi heure boo gëstoo sama ginnaaw nga leen di gis ñii ngay gis nii parce que maam Seera Fall ba may booy ba léegi zéro xaddi may neex le maag ñoom la may naqari la maag ñoom la comprendre nga kon man waruñu ma gën a gore jamono jii nii fooyewu ma làmb sama bakkan laa ci teg kafu ma ci réew ma ci barke maam Seera Fall. Lamine. ñu gis ne nekkoo mbër bu violent ci biir géew comme adversaire nga agressé sa adversaire ci xeex bi métti est-ce que bi nga demee Maroc jàngaat nga xeex bu baax a baax maanaam boxe est-ce que def nga ko fa lu bëri loolu. man mbër mu ma mës a bëreel ci làmb yaa arrière. génne leen samay combat da ngaa mës a seetaan Sokh mbër di ko dàq di ko duma muy arrière ba daan la. wala mbër di ko dàq ji muy daw ba daanu ci mësta am ci làmb maay ñëw def yëfi gone juum daanu waaye kaay nga duma Sokh daan ko amul ci làmb wax ma ban adversaire moo duma Sokh ci làmb daan ko. côté xeex bi ndax waajal nga foofu bu baax a baax. dama ni Franc mu koy neex mu koy naqari dañuy xeex wax naa ko keroog ci direct bi mu koy neex mu koy naqari dañuy xeex di dem ardu di nàcc di dem di ñëw lii maa ko wax bu yaakaaree ni day bëre combat wu 20 minutes 30 minutes barki maam Seera Fall mu ngi nax boppam. man du ma mbër mu ñuy daan ci ay minutes dégg naa ko keroog mu ne daf may 30 secondes bu ma ñëwul ci 30 secondes yi mu daan ma ci 30 secondes yi du ma mbër bu ñuy daan ci 30 secondes
yàlla moo yor ndam yàlla na ma ko defal mais même bu may ñàkk laa wax nit ñi dinañ xam ni Sokh ci ngor la ñàkkee. amiin waay te combat bii nii du combat bu may perte sama carrière man maa ko wax man Sokh. incha allah paa bi lan nga jublu contact moom foofu wala la. paa bi sama seex la du sama raq de sama seex la musuma tëdd fu mu tëddul combat yi ma mës a préparé yëpp bu doon Bambey maag moo ma fay tëdd ba combat bi jeex. suma raq bu sori ci sama xol la fu ma nekk mu nekk fa bu ma amee combat soxlaatul dara milliard bu taxawoon barki maam Seera Fall da ko fay ba ñëw ànd ak man fu ma tëdd mu tëdd fa bu ma jugee mu jug dafa maa bëgg ba dépassé ay affaire u mag ak rak loolu moo tax fu ma jëm ci àdduna ñaan naa yàlla ànd ak moom su ma ko samay moyen mayee. léegi fi ñuy jeexal ak yow mooy dañuy ñëw ci Pikine parce que laajoon naa la ko Pikine tey buñ ne Eumeu Sène gis na ndam lu mag li mu jóge barki démb Boy Niang Ama Baldé ñoom ñett ñu nekk ay ténor tey Sokh nekk koo xam ne jeune la xale la mais buñ génnee ñooñu rek pour Sokh day ñëw lu may loolu Sokh Pikine ak mobilisation bi nga mujj a def bi ngay bëre ak ki nga xam ne moom mooy Gamou Gueye lan moo la may loolu biir Pikine. du sama njàmbaarte de doon taalibe rek man taalibe Sëriñ Tuubaa la te nit bu ma jiitoo benn paa dama koy nangul benn paa boobu mu ma jiitoo du ma leen teg mbagg du ma leen giir mbagg ñi may giir mbagg mooy ñoom Émile François Gomis jéem leen daan yegg fi ñooñu yegg ñooñu ñooy sumay roi des arènes ñooy sumay champion ñooy sumay grand frère te su may bëre ci samay bis ñoom ñëpp damay yëg ni dañ may sotal ma gis leen ak ma ñàkk leen gis ndax loolu lu ma dund ak ñoom la li gars yi gëm def ko seen bopp gëm ma lool man taalibe Sëriñ Tuubaa laa nit laa xam mais xaw ma ay jëf wala ñëw écran ñu ne diw moo bëgg diw na affaire yi di sax si xol yi rek loolu laa gëm ma leneen. Ama Baldé démb jël naa ko nee na dinu Tivaouane Peulh di fële dëkk ba nu tuddati ba Tivaouane. dinu Mboro la fa ngeen jëm pare nga pour dékku loolu noonu yëpp. non man waaye yow déggoo li ma la wax combat bii nii ku joxe bakkanam kay bàyyil kenn man déggoo li ma la wax. non fi may waxee mooy soutenir bi mën na la soutenir ci combat waaw waaw léegi Eumeu Sène mi ma woo ni ma boo ñëwee combat bi yëpp maag yow a koy contact nag. boo ñaax ba may dem daf ma woo ñaax ma ni ma yaa ngi doog a jël làmb ci sa carrière góorgóorlul kon ñoom am nañ yéene ci Sokh bëgg nañ ñoom yi am nañ yéene fi ñu nekk man tey ma fekk si leen fa ndax xam nañ ne bientôt Eumeu Sène day bàyyi ci kaw bu naree yaraax ñun ñoom Sokh ñoom Ziza ñoom Jara 2 ñoom Valdo ñoom Tyson 2 ñun ñoo war a dem seere ji te man gëm naa ne ci ñi war a seere ji laa bokk te fulla ak fayda laa ci teg nag. mais soutien wu Ama Baldé Eumeu Sène Boy Niang ci biir combat xanaa kon dafa mel ni kon dër bi Parcelles ak Pikine bi dafa nar a tar parce que li nga wax fi yëpp soutien bu doy waar la de. pourtant bu ñëwul sax si kàttanu yàlla dinaa daan Franc. Babacar suñu ñëwul soutien boobu ngay wax. waaw man li ma gëm. mooy bu kenn àndul ak man ñii sax ku buñ te doon seen kër. man kese ma dem lamb ji. téléphone François Gomis dinaa ko daan ba jéggi. Ousseyn. Babacar dama dégg léegi nga ñëw ci soutien wu Eumeu Sène. soutien wu Ama Baldé. waaw ci diggante Parcelles ak Pikine derby bi. te moom mii dañoo seetlu génn bi muy génn dem Parcelles yëpp day ñàkk. ci diggante ma Ramdan ci diggante Laye Patago te mu ñëw duggaat Parcelles diggante mag Franc naka la naa waajee loolu. dégg nga question. waaw loolu sant yàlla la xam nga li mu wax d'accord parce que benn instant da ngay toll benn moment boo xam ne say adversaire dañuy nekk benn bërëb yaakaar naa dal na Boy Niang ci géejawaay waaw mu bëreeg ñaata mbëru géejawaay bari na lu mu fa daan. yaakaar naa dal na yeneen mbër yoo xam ne tey da ngay ñëw tombeek année boobu noonu say adversaire nekk benn gox muy tey boo jógee ci Émile François Gomis am nga pour bërewaat beneen champion foofu parce que bari na ay champion yu fa nekk comprendre nga loolu moom moo ko waral mais man li weesu ci sama làmb weesu na ci sama làmb li nekk ci sama kanam moo ma ñor muy Émile François Gomis mi moo war a bëreel su ma bëreek moom ba pare ma dem xooli keneen ku ma war a bëreel mais ki ñor taxaw tembe mooy Franc. da nga doon rek. non yooyu dégg naa non man ndax man coow yooyu yëpp mu ngi ma fekk fële mais yéen kooku boo leen xoolee kii sam yooyu ngeen xam ne ko loolu de kii sam maa ngi nii matuma 6 kilos. la wax promoteur bi tëgg làmb ji waa jàmbaral production. en tout cas balaa may wax ci promoteur bi damay sant suma staff bi mafia bi maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant Ousmane Diop Bostona suma grand maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax Ndiaye nag suma jigéen suma xarit moom bi ma yoroon Maroc suma grand gauche xam nga ak suma grand Modou Fall gars yëpp maa leen di bëggee marché Médina bi yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax man Sokh ñoom suwaag ñëpp maa leen di bëggee comprendre nga beneen affaire bi may wax
mooy promoteur bi na ko gars yi jàppale quoi jàmbaar production la xam nga dégg nañ ci détail bu nekk mais ñun loolu ñoruñu encore une fois li wér te wóor mooy bi ñëpp nekkee fii di xiin xiin moom moo ñëw génnee ay moyens tëgg Franc ak Sokh combat bu neex la tëgg combat ñaari xale te loolu la nit ñi di wër na ko nit ñi jàppale man maa ngi koy ñaanal réussite totale ci bis bi barki Serigne Saliou Mbacké lu ma mën pour bis bi taaru man Sokh dinaa ko def te mbëru amateur la te waa Pikine bëgg nañ ma te ñu ngi sama ginnaaw maa ngi sant waa Pikine yëpp nag di sant waa Casamance bu baax njom ni xooyoon di muyul de combat di jokoorom di ay noome na xooje si lok mais suñu jaade mi xëy nam ne taxool njom ni xooyoon di muyul mu fe njom ni xooyoon di muyul Pikine ginnaaw raay yëpp préparé leen combat bi seen combat la waa Tali Bees mafia affaire bi maa ngi leen di bëggee bu baax suñu waa écurie waa xam sa cosaan maa ngi bëggee ñëpp di bëggee suma nijaay di bëggee képp ku may ñaanal nag di bëggee suma mbokk bawal yi maa ngi leen di bëggee bu baax ngeen ñaanal ma ci combat bi ñaanal suma mbokk séeréer yi ak looro ya suma mbokk looro yëpp bari seen rafal maa leen di woo ay ñoom moo got ñëpp maa leen di bëggee bu baax jaajëf gaay taw wuy ma safar yi nekk fii aéroport dafa leer Boy bi sama boy la quoi dégg nga. Allez Thiam Thiam. Bàyyi ko mu ñëw bàyyi ko mu ñëw. Xam nga bu ngeen génne ni ngeen di génne ngeen war a am teel sa alal. Ay ñu na ah Jibi. Baaxee. mbokk yi yéen a ko doon laajte agsi na Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop Assane dem jëli ji Mbaye Diouf mbër kaamin bi champion bi ndaanaan bi daal di koy booleeg doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1 ci bésu le 22 mai Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2 carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malen Ñaani Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai kon mbokk yi ñoo ko déggandoo rendez-vous baa ngi noonu Assane Ndiaye ak waa Bawol production Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex am aada am cosaan waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees